sport, santé, éducation sur la 107.0 alkuma FM. mi jot na fii ci suñu studio asalaamaaleykum mbokk yi safoo déglu seen rajo alkuma dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës ci xibaar yi directeur général bu Senelec Pape Demba Bitèye teewoon na fi démb doon amal tournée ngir xool liggéeyu Senelec bu Tambacounda benn ndaje amaloon nañ ko ci lu jëm ci réforme assurance maladie obligatoire ak liggéeykat yi nga xamante ne ñi ngi fayeeku rawatina ci couverture maladie universelle bi ndaje bi nag amaloon nañ ko ci benn hôtel bu dëkk bi li jëm ci wàllum leeral Tambacounda ñenn ndaw jàpp nañ ne jiitalu dëkk bi rawatina kilifa yi fi nekk dañ cee war a dugal seen loxo ba dëkk bi gën a leer conseil présidentiel dinañ ci wax ñeenti accord yi nga xamante ne signé nañ ko ci diggante ñaari réew yi Sénégal ak Gambie tàggat yaram moom la ñuy buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi di ngeen ci ànd ak Awa Keita mu faram fàcceel leen ko mbokk yi ponk yaa ngoog bu ngeen taaxiloo ginnaaw bàkk bi ñu yaatal xibaar yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen miy safoo déglu seen rajo alkuma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi ni ñu ko waxee directeur bu Senelec teewoon na fi démb doon amal gëstu ci yenn site yi ngi nekk fi ci région bu Tambacounda ngir xool liggéey yi nga xamante ne Senelec doon na ko fi amal li ni mel daal nay xamal ne li toll ci fukki milliards ak juróom daal nañ koy investi ba tax na juróomi milliards moom lañ daal di jël ci niveau réseau Tambacounda ngir samp li nga xamante ne lu toll ci 24 kilomètres ay réseau basse tension rawatina su souterrain yi ngir gën a yokk kaaraange bi waaye yokk réseau bi tamit du toll ci ñeent fukk ak benn piste dinañ ko daal di samp fii ngir gën a yokk changement tension bi ñu teewlu Pape Demba Bitèye directeur général bu Senelec ci micro Awa Keita. waaw lu ñu yëkkati mooy dañu ñëw dem seeti Dakar bi xam ngeen ne événement religieux bu am importance la pour Sénégal ndax Senelec war ci jouer rôle bu ñu ñëwee nag comme Tamba Senelec def na fi ay investissement yu am solo ñu waxoon nag nañ jaar ci kilifa bi muy monsieur le gouverneur de la région rendre ko compte ci li Senelec di def Senelec globalement fu mu toll nii mu ngi nar a def 15 milliards ci Tambacounda 15 milliards yooyu na 24 kilomètres réseau basse tension boo xam ne léegi kenn du ko jaarale ci kaw mais ci suuf lañ koy jaarale pour wàññi paan yi am na aussi 41 postes yoo xam ne dinañ ko def te Tamba it tension bu ko doon alimenté dafa tuuti woon parce que 6 la woon léegi dañ koy jël yóbbu ko 30 kilovolts mu mel comme tout le Sénégal te loolu dina tax ñu mun a yokk nit ñi pour ñu am courant loolu dina tax aussi qualité courant bu ñu leen di jox mu gën a baax ndaxte courant bu gën a am doole. La radio 107.0 alkuma FM. dañuy des ci ay kàddoom ba tey moom xam na ne bu ñu xoolee position géographique région bu Tambacounda dina am solo ñu daal di fiy samp benn dispatching mu bi nga xamante ne dina daal di méngoo ak ba ne ca Ndakaaru li ni mel mooy ñu gën a yokk alimentation bi fii ci région bu Tambacounda ci wàllum courant li jëm ci juróom-benn kilovolt jàpp fanweeri kilovolt dinañ ko daal di amal ngir gën a yokk li nga xamante ne satisfaire demande bi ci kilovolt jamono bi nga xam ne askan wi soxla nañ ko ñu teewlu directeur bu Senelec Pape Demba Bitèye ci milliards ci benn poste bu nga xamante ne nii mooy poste buy tax Tamba ëllëg nekk carrefour électrique ndaxte Tamba di courant buy jógee Mali dina fi mu jaar courant buy jógee Guinée ak le barrage dina fi jaar courant buy jógee Kaolack aussi ci centrale Kahone bi dina fi jaar donc Tamba dina nekk carrefour bu nga xam ne moom mooy tax ñuy weccantoo courant ak sous région bi yëpp ñu mun ko am donc loolu dafa jaadu woon ñu ñëw expliquer ko gouverneur kontaan nag trop si bu ñu xamee ne moom si boppam mu ngi suivre projet yi lu si am yëpp xam na ko mu ngi koy def mu ngi koy topp loolu tax na ba nga xamante ni yaakaar nañ ne daal bu soobee yàlla fii ak fin d'année dinañ mun a terminer lii yëpp ba jël Tamba boole ko si réseau bu mag bi ñuy wax réseau interconnecté du Sénégal et puis réseau haute tension bi couvrir Sénégal bi yëpp loolu moo taxoon ñu gisoon ne dafa jaadu ñu ñëw gisee gouverneur mais dinañ dem Médina Gounass également xool disposition exceptionnelle yi nga xam ne Senelec jël na ko pour mun a permettre pèlerins yi ñu passer Dakar si jàmm courant boo xamante ne nii dina am ba pare sécuriser. La radio 107.0 alkuma FM. bu ñu jógee foofu beneen ndaje bi fi amoon démb ci benn hôtelu dëkk bi ñu doon wax ci li nga xamante ne mooy réforme assurance maladie obligatoire liggéeykat yi nga xam ne ñu ngi fayeeku waaye tamit ci couverture maladie universelle bi moom Amdi Moustapha Amar daal na yëkkati ay kàddu jëmale ko ci li nga xam ne moo leen gënoon soxal ci ndaje boobu mooy lépp li nga xam ne daal nay féete kaw ci vulgarisation nouveau texte yi nga xamante ne daal nañu koy amal waaye tamit ñu mën a am benn extension bu couverture maladie universelle ñu teew
teewlu Amdi Moustapha Amar nekk inspecteur du travail bu sécurité sociale nekk chef bu division IPM ci ministère bi ñu dénk liggéey ci micro Awadiko. li ñu dajale tey mooy wasaare réforme bi nga xam ne moo am en 2012 jëm ci wàllum assurance maladie. donc en 2012 ministère du travail dafa indi benn réforme jëmale ci IPM yi nga xam ne ñooy gérer assurance maladie obligatoire réforme bi indi ay poñ yu bees yu ñu war a xamal ñi nga xam ne ñoo nekk ci milieu de l' assurance maladie obligatoire réforme bi dafa laal cadre juridique bi laal wàllum gouvernance laal wàllum organisation institutionnelle bi mu loolu amee moo waral ñu créer institution de coordination de l'assurance maladie obligatoire waral ñu mettre en place le fonds de garantie ngir bu IPM yi amee ay jafe-jafe ñooñu mën leen a jàppale ñu soxaliku waral tamit ñu xaw a xoolaat paramètres juridiques yi maanaam lan mooy taux de cotisation yi lan mooy taux de prise en charge yi ñu yéegal ko ba mën a may IPM yi doole li ñu fi tey nag mooy ñu séddoo ak ñi fi nekk réforme boobu ngir suba ñu mën a wax ne assurance maladie obligatoire yokku na ci région de Tamba yokku na ci région de Kédougou loolu moo La radio 107.0 Alkuma FM. leen ndaje ba léegi moom Babacar Diouf daal na ci yëkkati ay kaddu jëmale ko ci jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy gis ci maillage bi ci territoire bi li ni mel tax na ba ak liggéeykat yi tax na ba niveau bi dafa daal di bloqué li nga xamante ne mooy couverture maladie bi fii ci région bu Tambacounda ñu teewlu Babacar Diouf nekk chef de service régional couverture maladie universelle fii ci Tambacounda ci micro Awadiko. maa leen di gërëm leen di sant yàlla bu baax di sant waa ministère du travail parce que dañu may opportunité ñu mën a participer ci loo xam ne yàgg nañ ko wut muy comment on peut faire pour que ci biir région wu Tamba ñu fexe ba assurance maladie obligatoire am fi doole parce que nag travailleurs yi nekk ci entreprise sont tous des citoyens te am nañ droit am une couverture maladie donc entreprise yi fi nekk aussi am nañ obligation couvrir seen personnel ci protection sociale donc il faut obligatoirement que ñu fexe ba dans la région de Tamba képp ku fi nekk soxla protection soxla couverture maladie universelle ñu dimbali la pour nga mën ko am ci nu mu gën a baaxee waaw liñ ci fas yéene def duñ ko def ñun kese parce que ñun kese mënuñoo dem dafa am ministère boo xam ne parallèlement dafay gérer volet boobu danañ liggéey ak moom waxtaan ak moom ba fexe ba li nga xam ne moom moo war ak niñ mën a accompagner niñ mën a dimbalee ñi nga xam ne soxla nañ ko ba ñu am ko danañ ko def donc nous sommes ouverts ubbeeku nañ di xaar képp koo xam ne soxla nga ko soxla nga ci conseil soxla nga ci accompagnement ak dimbale ñu ànd ak yow dimbale la ba li ñu ci bëgg a am nga am ko. La radio 107.0 Alkuma FM. keneen ku yëkkati ay kaddu ci boobu leen ndaje muy njiitu mutuelle de santé ndimbalu njaboot bu Tambacounda moom nag daal dinay ñëwaat ci dàkk bi nga xamante ne dàkk nañ ko activité couverture maladie universelle te waroon amal ndaje ak gouverneur bi foofu ca gouvernance bu Tambacounda ñu teewlu Mamadou Ba ci micro Awadiko. ci wolof mooy nekk dama am naqar ak tiis bu ma déggee chef de service Babacar Diouf chef de service Sébi mu naan ñu tey région Tamba renouvellement mutuelle régionale bi dañ koy reporter parce que nee na ñi fi nekkoon seen mandat jeexul loolu gàcce la en tant que chef de service warutoon ci moom parce que li rafet yow mënoo organiser élection communale départementale mu régional nga ñëw si biir salle bi nit ñi war a gagné mais ñu ne noonu léegi nañ ko reporter parce que salle bi nit ñi dañu nar a reyante heureusement li ñu yaakaaroon amul gouverneur wooñu ñun ñeenti président yi wooñu biir gouvernement ñu toog ñu waxtaan bi ñu waxtaanee mu ne dellu leen si seen tutelle ñu dellu si tutelle bi ñun ñeenti président département yi ñu toog ñu waxtaan ñu tombé d'accord que à partir du 29 mars passé danañu fexe yónnee convocation yi pour conseil d'administration bi dajaloo pour ñu renouveler bureau bi tey ma laajaat ko loolu ma ne ko yow foo toll si loolu mu ne non ñee seen mandat jeexul lu tax mu ne seen mandat jeexul fan la ko teg kon pourquoi mu woote woo Sénégal nag yoonu dëgg la ak yoonu justice bu jaree ñu topp monsieur Diouf kaddu yu mu wax tey ñu topp ko si yoon man danaa ko topp si yoon parce que munoo convoqué ba pare nga wax mais aussi comme suñu texte yi permettre na le tiers du conseil d'administration woote nañu su boobaa aussi tout de suite danaa interpeller suma yeneen président yi ma ne leen kat chef de service bi nga xamante ne tëddeewul njaaxaanaay dafa ànd ak président UNAMIS national ànd ak le président sortant ñu bëgg a jalgati boobu laa dul nangu Macky Sall si boppam njiitu réew mi dafa bëgg Sénégal nekk réewu droit pays de droit et de stabilité mais son chef de service monsieur Diouf du nit buy def stabilité du nit bu bëgg jàmm comme bëggul jàmm nag dana ma fekk man personnellement si suma yoon wasalaam. La radio 107.0 Alkuma FM. bu ñu jógee foofu dañuy wax ci beneen xibaar muy leeral suñu dëkk fii ci Tambacounda ndaw région bu Tambacounda daal nañu yëkkati ay kàddu démb jëmale ko ci jafe-jafe yi ñuy am ci li nga xamante moo tax ñu war a leeral dëkk bi ci benn micro trottoir bi ñu amaloon li ni mel ñoom seen gis-gis mooy dëkk bi dafa lëndëm te dañoo war a xoolaat nuñ ko war a leeralee loolu tax na bu guddee ay choc yu bëri day daal di am fii ci ville bi ñu teewlu reportage bi ci Simone Bampoki. man loolu bu ma siy wax moom damay naan xam nga ñàkk éclairage bi loolu danger public la quoi ndaxte loolu baaxul tey man maa ngi jaayee commerçant la quoi maa ngi jaayee Médina Koura si rond point bi noonu mais fii nii moom lu ma fii gis moom dafa doy waar da ngay toog ay 20 heures lumière bi fay ay moto ñoo fii ñëw lu ne day ñëw duggante fii nii te loolu noonu ay xeex lay jur te gars yi saa yuñ duggante dañuy jeex jóg xeex te loolu baaxul man moom li ma si mën a wax mooy ni que xam nga gars yi autorités yi nañ si jóg ñu dugal si seen i loxo quoi sinon loolu noonu mun na fi indi leneen ak leneen gars yi nañ si jàpp
ñu liggéey dëkk bi nañu jàppale premièrement d'abord ñu leeral dëkk bi ndaxte bët mooy gis quoi fi ngay dox bu lëndëmee doo mën a def dara tout d'abord nañ tàmbalee loolu leneen li ñu xool man loolu laa bëgg ñu xam nañ ci jóg. waaw loolu métti nañu torop métti nañu jooy nañ ko kaas nañ ba amatuñu mënatuñu maanaam tey da ngay dugg si yenn milieu comme le cas de Gurel Bari Diallo bugg ci biir Silla bugg tey foofu ñemewu fa dugg 21h fu mu jotee ñëpp dañuy lëmas dugg seen biir kër yi ñemewuñu àgg foofu noonu même 15 ans bugg bu ma dëkk ci boppam da ngay compter yi poto yi fu ñu nekk da ngay compter si kaw tali bi la tali route nationale bi ñoom ñëpp ñu saytuwaat milieu yi nga xam ne amuñu courant yi ñu dugg foofu noonu ñu wax ñu sànc fa loolu noonu parce que dinañu métti ñu am li day ni ministre ci biir réew suñu dëkk di ñàkk courant loolu métti nañu torop suñu maire bi moom waxuñu ay waxam mooy le cas de Mambal la kooku waxuñu ay waxam parce que kooku il a failli à ses responsabilités quoi. La radio 107.0 Alkuma FM. dañuy ñëw ci suñu xibaaru réew wax ci diggante Sénégal ak Gambie démb nag daal dinañu signé ñeenti accord partenariat démb ginnaaw bi ñu doon amal ñaareel section conseil présidentiel diggante ñaari réew yi accord yooyu nag li leen gën a soxal bokk na ci commerce bi ak transit bi waaye tamit criminalité ak terrorisme transfrontalier li ni mel ñaari réew yi daal nañu jug amal li nga xamante ne ay patrouille mixte waaye tamit wéccoo li nga xamante ne mooy renseignement yi leneen li ñu fa yëkkati bokk na ci accord yi nga xamante ne daal nañ koo jeexal ci domestication ci lu tënk ci transport aérien yi mbokk yi ñu dem ci tàggat yaram. tàggat yaram dañ ciy ànd ak Awa Ba Keita Awa nuyu naa la. maa ngi lay fay. Awa loo ñu indil tey comme tàggat yaram. tey dañuy dalee tàggat yaram bi ci sélectionneur national bi nga xam ne xamle na ne dina génnee liste des lions yi di war a daje Guinée Bissau 28 ak 31 mars bi dina ko génnee le 19 mars à 10h dina xamle ne yooyu noonu joueur dinañ daje Guinée Bissau jëmale ko ci 3e ak 4e journée bu éliminatoire bu Coupe d'Afrique des Nations bu 2021 bi ñu fàttali ne Lions Sénégal yi nag ñoom ñoo nekk leader ci seen groupe I bi ak juróom-benn poñ coronavirus nag tiital na monde sport bi yépp rawatina monde football bi gannaaw bi nga xamee ne ay président club ay entraîneur ak ay joueurs yu mel ni entraîneur Arsenal bi ak président club Olympiakos bi ak joueur bu tudd Hudson Odoi ali nekk allié bu Chelsea ñoom nag dañ leen testé ñu positif ci coronavirus bi moo tax ñu reporté ay jongante yu bëri fële ci championnat Europe yi basketball naka noonu ñoom tamit FIBA nekk fédération internationale bu basket moom tamit comme ni ko ñeneen ñëpp defee suspendre na ay activité am niki tey la ko suspendre nga xam ne tey la waroon a commencé fële ca Dakar Arena ñu dem ci résultat jongante 8e de finale Europa League yi Istanbul bu Demba Ba moom moo dóor Kiberham ci benn bal ci dara Man United daa humilié Last Lank ci juróomi bal ci dara Olympiakos bu Pape Abdou Cissé bi ak Ousseynou Ba moom ak Vol bu dañu témboo ku nekk dugal na benn but ñu dem ci Espagne match Real Madrid bi ak Eibar dañ ko daal di reporté naka noonu tamit match yu waroon dox ci diggante Hellas Verona ak Napoli Bologna ak Juventus nekk ca Serie A ba ca Italie ñoom tamit reporté nañ leen ci Bundesliga bi lañuy dem fekk fa Fortuna mi war a dalal Paderborn bu 19h30 jotee jëmal ci ñaar fukk ak juróom-benneelu journée bi ñu jeexalee ko fale ca France ci Ligue 1 bi nekk 29e journée bi Olympique Lyonnais mooy dalal Stade Reims bu 19h45 minutes jotee lii lañ fi amoon ci xibaar tàggat yaram soxna. ñi ngi lay jaajëfal Awa Keita ci yooyu la xibaar tàggat yaram mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. li gënoon na fa suñu bopp xibaar directeur général bu Senelec Pape Demba bi tey teewoon na fi démb doon amal tournée fi ci Tambacounda ngir xool liggéeyu Senelec benn ndaje amaloon nañ ko li jëm ci réforme assurance maladie obligatoire liggéeykat yi nga xamante ne ay salariés lañ waaye tamit ci couverture maladie universelle amaloon nañu ko ci benn hôtel bu nekk fi ci dëkk bi lu jëm ci leeral suñu dëkk Tambacounda ndaw ñi jàpp nañ ne kilifa yi nekk ci dëkk bi dañ cee war a sumbandoo seen loxo ba dëkk bi mën a leer wax nañ ci conseil présidentiel ñeenti accords yi nga xamante ne signé nañ ko ci diggante ñaari réew yi Sénégal ak Gambie tàggat yaram moom lañ tëjee suñu xibaaru digg bëccëg bi teewlu ngeen ci Awa Keita mu faram fàcceel leen ko mbokk yi xibaar yaa ngoog li lañ leen baaxee ci digg bëccëg bi cant ak ngërëm ñeenale yéen mi safoo déglu seen rajo Alkuma saa su ne ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen léegi-léegi di ngeen ànd ak Simone Bampoki mu jox leen xibaar yi ci kàllaama nasaraan